fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. boo xam ne wenn warax la amoon warax mooy mbaam ci la daan sëf ñu di ko fay mii noon kër gi lool bu mosaan jofi bu jant bi lang rek mu ñëwal boppam ci kër gi bi jant bi lang gisut warax wa soxna si ne ko daa mel ne reer day amu fi tey waraxam dem na reer amagu fi tegoon yaa ngi jooyoo waaye mu dégg ak noddu mu ne fa ñukk yaari yitte yooyu reer ba amagut ak warax wa réer te ñëwagul mu war koo wëri ba mu jullee ba sëlmal na mu daan jullee ba warax wa nekkee ci kër gi ak xel mu dal ba mu sëlmalee rek la ndogment bukki walla gaynde di dàq warax wa daw ba ne saraax ci kër gi kon daa mel ne ndogment da ko doon indil waaj ba mu ne saraax mu wàññiku ndax ci kër la dugg mooy daa mel ne warax wa ñëw na de ji it a defaju na ka ko doon soññi ko mu ne ko nañ jàpp ci yàlla rek si tuut ay jëgg nii wata yi di sëfe ay conteneur di dem dëkk ak dëkk noonu la aw nit daan sëfe ci ay gëléem di dem dëkk ak dëkk di yóbbu nit ñi seeni yëf ay jëgg jaar fa bay bëgg a romb daan ne lii de ab kër lay niroo Sëñ Tuubaa mooy wax ñu ne ah kay kër la de ñu ne kër la de ñu daal di fay nuyoo mu fay leen ñu ne ko dañoo guddee bëgg fu ñu fanaan mu ne ay ca waaye reer de amu fi ñu ne ko loolu du jafe-jafe daal di togg reer toggaaleel ko moo ko waa këram ba ñuy dem ñu bàyyil ko fa lu doy sëkk dund bu yàgg aajoom faju na ci ñaari anam lam yaakaaroon ba war koo wëri muy war a xam wa ndong ment andil na ko waaye reer boobee mu amutoon ni reer boobee bàyyi gam ko fa bàyyi dem julli ji xëccal na ko yeneen reer yu gën sax yam doon reere dem su ko defee kon soññee boobu bu kenn jàpp ne bokku ci dañoo lim ay tur tudd seeni tur ak seeni sant ñoom ñëpp ne diw teew na daal di wax te sëñ bi newut boolewuma ci diw ñoom foofu nag bokk yi fi mat di taxaw la layoo na ba noppi moom layoo na de nañ gën a fonk jàkka yi ak jumaa yi sëñ bu mag bi it rëdd na loolu ki ma ko jëlee ci moom ki mu ko jëlee da koo fekke aw rëdd wu jub xocc ne kenn ku nekk na xool ba xam rëdd wi fu mu dënge mii nag ñu def kilifa léegi lu mu wax ñu ne ko noonu la Sëñ Tuubaa duntoon loolu wax na ba tey ñu teg ci baat waaye lam doon nag mooy ab jàngalekat faw ñi may jàngal naa ko nakamu ak kayfa ak ayna ñu ne ko jub xocc la def de foo ko mën a xoole da jub mu ne jullee nga noonu ci ak jaam ci pas-pasu jullit bi su fonkee julli di ko def nam ko war a defe nam ko mën a defe ba ba mu koy defee nam ko mën a defe su ko dee defee nam ko mën a defe ba ba mu koy mën a defe nam ko war a defe ba ak julleem jub xocc su yowmal xiyaama lu dëngoon ci moom julli dana ko jubal waaye nag ñàkk gaa fonk moom musiba la ndax lu mu mënoon a jàpp defe ne ci jub la nekk bu ñu xoolee julli jubutoon loolee ñàkk jubug julli ga moo koy dëngal ba mu doon lu dëng mu jëb safaan yàlla nuñ ci yàlla musal moo tax atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum mbaaru da ngeen naan gaa yi dem leen ma fekk leen fa wala dem leen ne leen déedéet
ku ci jàkka nekk ci bintu këram wala ci biir këram bu muy rocc ko di julli wala muy yable baax na lool waaye ku dem boppam la demal. ku ci jàkka nekkati ci biir këram wala ci péncam na jëkk a jëfe ndigal li ci moom lu mu mën a jàpp bu julli jotee na ko bàyyi dem ci pénc ma wuti jàkka ja ndax bu jóg nit ñi di ko topp. am na ñoo xam ne seenu ñàkk dem jàkka ja gisuma diw di fa dem donc moo leen tee dem kon loolu ab layoo lay doon ëllëg itam yal na nu ci yàlla musal. moo tax day metti lool léeg-léeg ci xolub kuy dund wala pas-pasu kuy dund ñuy julli ka julliwut moo xam lu ko tee julli kenn ku nekk moo xam matt yi nekk ci ab lalam waaye nag bokk yi nañuy may war ma tuuti ñuy julli moo xam muy daayira boo xam ne dañoo am tuur rajo yi sàkk luñ ko waxtu wuñ koy war a wàññi doonte dañuy julli sax am na ñoo xam dañ koy fanaane ba bët set wécc ña daan déglu ay noddu ci jàkka yi sax duñ dégg noddu ya am na ñoo xam ne ci wetu hôpital yi la ñuy nekk nit ñi bëgg a tuskare ako mettit ñu ubbi rajo yi ba mu sës di wut lu baax nag ba far ëppal def ko ni Demba Waar Njaay ma doon bay topp waar woo mu neex ba far daanu ci géej ga ab julli war na ko moytu te dëkkandoo daa foor lool kenn xamut ñaata tuur moo am ak ñaata guddi yoo xam ne ñi koy def lu baax dong lañ cay wut waaye léeg-léeg mu ëpp ndax fexe ba ñuy déglu ay nodd di ci xam waxtu dégluwuñ noddu ga te néewuñ ay ca leen doguñu la ñuy def ba julli ba noppi it nekkatuñ ci ndigalu sëriñ moom ne leen wóor ne ku ci nekkati ci ab tuur wala ak màggalit topp njàngam ba fajar jot ba yiwu ko dem julli ci nekkatu ci ndigalu sëriñ bi na fi bàyyil sëriñ bi ay xasidaam te wuti yeneen xasida yi muy jàng moom ba faat ca waxtu julli yàlla na ci yàlla musal. bokk yi bis penc daa yàgg ña ko tàmbalee xam dara nga xam ne duñ ñëwaat mënuñoo wax te ñëpp réccu suñ mag bi nee na wa arghabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqat li yaamalu saalihatan tanfauhum in gafalu mooy ñi faatu ñëpp am waat moom génnewu ci kenn koo yaakaar ne moo tax ñuy wax taxul ñuy wax moo tax ñuy wax al amwaat nee na li ñu gën a bëgg ñoom ñëpp mooy dellu si woon àdduna ndax ku faatu amatut lu muy mën a def lu koy jariñ dara xanaa li mu fi bàyyi woon ak lu ñu koy mandat di ko yónnee yàlla na fi bàyyi ñoo xam ne nag tàmmal na leen lu baax ba mu ñaane yàlla nangu nee na ñëpp koo ci laajoon tey loo gën a bëgg dellu si àdduna kese ak lu gàtt gàtt ñu mën fay def lu baax delluwaat ñeey de ci ñaar lañ kenn ki xool xam ne mbiram narta jag ndax ñam doon yaakaar ñëpp ak ñam doon dégg seeni tur ñëpp xam na ne ña nga fa waaye xamut ku mu koy laaj te mën naa ko ci gis mën naa lijjanti ko loolu misaalum àdduna la demaguma fa bay xam na muy demee waaye misaalum àdduna la léeg-léeg ngay dem ci am réew xam nga ne diw fa la ne waaye doo xam kooku laaj waaye wóor na la mi ngi ci réew saa su ne nga laaj diw ana diw mën la yii kooku ba ma ñëwee ci réew mi la gisanteeguñ xamoo ci lu mu nekk kooku la muy rëccu ku ne xam na ko mbiram nër ta jag te kanam la jëm dunduk àllaaxira kanam la jëm waaye ki nga xam ne moom mooy keneen ki mooy li muy rëccu mooy lu teewoon mu gën a def lu ëpp la mu doon def ci lu baax ndax moom it tàmbali naa gis njariñam su ko defee xamul kañ la fay jóge te wóor na ko ni lii bu jeexee moom xamul nu muy defati foo xamul kañ nga fay jóge yóbbaale fa ab yóbbal lu mu bari mëtt yéem yàlla na yàlla defal dégg ak topp te musuñu seytaane ak pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko